mooy yu bari ci àdduna waxtu mooyee muy benn gàkk ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus waxtu woo xamee nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps maanaam daal mu ngi dimbali ruu gi ci li nga xam ne day naqaral jëmm ji mooy nit ki ne néewal lekkam ba jëmmam woyof deretam woyof xolam mën a xalaat xolam leer muy woor di faral a wéet di xool lu ko yàlla xoolloo rek tur yàlla sax ci gémmiñam roo day gën a dund ni garab bu ñuy suuxat di gën a am kàttan di gën a rëy bu ko defee day gën a jege melowoon ba muy daan ñëw ci àdduna roo yi nag bi ñëwee ci àdduna bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu waaye tawat ja demewul noonu ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat ñoo gën a aajowoo xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon moo di ak muccam bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul suñu borom dana ko muril kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna nga xam ne daf koy xëccaat jëme ci àdduna yi mooy baat yi muy dégg yi bëgg-bëgg yi muy bëgg soxla yi muy dox yi muy diggaaleel mébét yi muy am noflaay yi muy noppalu nelaw yi lekk gi naan gi bànneexu bi muy bànneexu nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram bi te yaram bi day gën a tëj kaso ruux gi nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari unsur yooyu maanaam ñaari jaambur yooyu te mooy yaram ak ruux bu ñu dimbalee ruux gi dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba mu ñëw adduna loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu ñeetee di tudd yàlla boo xam ne gii saxoo nañ ko génne seen xel ci adduna déggatuñu dara lu leen mën a delloo si xëcc ci adduna malako day ubbi ko ci seen kanam ñu janloog ruuxi yonante yi janloog malaayika yi janloog ajjana ak safara ak arasa kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi ku sa jëf juboon jaar ci yoon da nga ko jéggi gu jàppandi gu neex gu yomb gu gaaw koo xam ne sa jëf dëng na siraat lu dëng lay doon ci yow waxtu woo daanoo fekk na yaa ngi tiim safara ci safara rek ngay daanu kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi jëf bari na fu muy walloo doomu aadama waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi nga xam ne léegi gisatul dara ci adduna amatul ateb adduna bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika bi ak fi mu nekk ci barzaq te jëf yi di ko jëkkante su dekkee ba war a jéggi siraat ñu war a peese ay jëfam ku ñuy wax nu Mardawis nee na Abdullah ibnu Mas'ud nee na yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na suñ boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp ñu njëkk ba ci ñu mujj ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb ñoom ñëpp ñu taxaw jonn seen nagi bët yi bokkiku janloog asamaan rek ñuy xaar atteem suñu borom booba dana wàcce aras jëm kursiyu ci biir ay nuur yu yaatu yu lëndëm ànd ak juróom-ñaar fukki junni malaayika ci ga aras ba kursiyu ibnu jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu abdullah ibnu omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min alghamami wal malaikatu wa qudiya al-amru wa illa turji'u al-umuru ñëguñu lu dul yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir